bandiraɓe dendiraɓe Léopold Sédar Senghor daan ñëw Fuuta da daan wax bandiraɓe sama mbokk yi dendiraɓe sumay kan Fatou Gueye kuy xew la mu jàppale la
te boobu nekkagul député kon tey bu ko yàlla defee député du li mu doon député moo tax muy jàppale nit ñi da doon jàppale waa département de Pikine démb tey soog a ñëw parrainage yi mi ngi noonu da si doon taxaw 2019 amul oto amul dara 2 heures du matin muy wër ci commune yi di parrainer di jël fii parrainage yi même bii daayira bi nga xamante ni moom laa yor sam papa Abdou Aziz Al Amin jox ma ko gàmmu gi daf ñoo yëkkati nag jox ñu ko ba ma ñëwee ne nañ ñu parrainer am nañ fa 20 fouets parrainage ci turu Khalifa Sall kon su ko defee Fatou Gueye nit ku baax la Fatou Gueye ku bëgg Khalifa Sall la Fatou Gueye ku bëgg taxaw Sénégal la Fatou Gueye Pikine gërëm nañ ko commune de Pikine Ouest gërëm nañ ko ñëpp gërëm nañ ko turus bii moo ma ko jëndal kon Fatou Gueye ci kaw ci kanam asalaamaaleykum ngeen jëf mi xëy simna nuun jon wara mi xëy simna ñoojoora ɓaas la haƴimol leŋ mi xëy simna nuun o fop a remercier am nuun ke nu teeru fane a henna mi xëy yoon fo leaderes te ref Khalifa Ababacar Sall i ndef na tournée département Foundiougne aye leyin nga yokkim na ciñ ken taxun bo ngarme ke ngidma tokores Abdou Mayane fa Aladji Mayane jehimi ndafid nun ko na Sophie Mayane lam dena yara xam meke Dionewar makit meke Dionewar hat Dionewar ret Ndakaaru kon bo keke je basé sa ref Ndakaaru na koy Dionewar genu ngidma janun mi xey gidma fa présidente yo fop ñoo joora fop gidma présidente Maritou Lam tamit je délégation fana yoon tuuma a yoon fa Khalifa Ababacar Sall délégation fane a lime xator Khalifa tan jiita yoon a jiha maire ka yoon tuuma lam xator liste fane fop a lime kon sànq liste bi lim nañ ko suñu délégation bi kon boog Dionewar miyo ɓi nuun Fatou Gueye mina yona fa Khalifa Ababacar Sall reedu parti socialiste nak miniteya a Dakar ndef parti socialiste fi choyes yoon fa Khalifa Ababacar Sall yete sutwa parti socialiste yoon fa ten lam xar indi a saɗ indi hin a respecté yo kiin xeefe o kiin ten ref Khalifa o kiin a neew alam no xaƴtaay nof kon boog njeh candidat fa neen i ngara me genuma me rimtema kon boog wara gar yoonit fo ten meke te responsabiliser yam koy kam taxawu Sénégal te responsabilité am kam taxawu Sénégal ndef Dakar to faam nga wahi Maroc meke bo suto to salanima fa parce que parti duma dugg fii ba génn te ñaanaluma sama papa Cheikh Fati mi ngi fii tëdd ci armeel yi semaine bu muy dog la ma oo ne ma dama bëgg a dem Dionewar kon boobu loolu dama koy leer semaine bu muy gaañu la ma ne Fatou ma lam mu ne ma damay dem Dionewar ma ne ko dinaa wax ak médecin bi ñu xool jour yi ñu dem Dionewar semaine boobu couvre-feu dama ko fàtte boobu laa mës a am lu ma métti sama ato bu ma egsee fii lu ma am fii Papa Cheikh Fati Faye moom moo tax
yar nañu yar bu baax jàngal ñu àdduna jàngal ñu diine bañ na ko ba su lu muy liggéey si gandun yépp daf ñu ci impliqué man lu ma maa ko gënaloon léppam kër ga lu ma wax lu ma sama yaay buy wax sax danaan xaar ba faatu ñëw kon boo kooku aw ma fayam sama mag jee toog ñi ma fay sama mag jaa ngi ne toog ñoom ñëpp ñu bàyyee ma ko mënoon nañu xale laa mënoon nañu lii laa mais defuñu ko ñoom ñëpp ñu bàyyee ma ko kon boog maa ngi koy ñaanal fii mu tëdd yàlla wàcc fa yërmande yàlla xare ko arjana yu kawe mënuma dugg jonwaar te tudduma ko mënuma dugg jonwaar te ñaanaluma ko te chaque jour maa ngi koy ñaanal parce que tey jii fu ñu egg ak njabootu Bintu Sarr moom moo ñu fa eggal fay biram yàlla na ay yàqal seen président Khalifa Ababacar Sall jonwaar a ngi nii sa jonwaar la jonwaar a ngi nii yow yaa leen téyel seen doom yaa leen téyel seen sët kon boog ñu ngi lay ñaanal parce que foog naa ne jafe-jafe yi sama coordonnateur sama monsieur le maire de la commune Janoun expliqué na la ko Père Diakhou Diamane expliqué na la ko jeunesse bi ñu ngi nii famille ñu ngi nii beneen bi moom moo nekk ni famille ñi leen jiite ñëpp muy Fatou Diatou Sarr mu bokkat muy sama magu yaay mu boot jigéen gandun yëpp di liggéey ak ñoom maa ngi koy ñaanal fee mu tëdd yaramam xaw a naqari tuuti sutante yàlla na yàlla fëgg boppam si barke ga Sangomar xam naa jonwaar bu ñuy ñaan dañ naan barke ga Sangomar barke dungale jonwaar barke juma fa ne jonwaar kon boog Khalifa Ababacar Sall dala lax jàmm si suufu jonwaar dala lax jàmm ci pencum jonwaar bi kon boog président Khalifa Ababacar Sall di nga falu bu soobee yàlla te maa ngi koy ñaan sama barke yi maam yi fi nekk di ko ñaan ci barke kilifa yi fi nekk gor a ngi nii garmi mi ngi nii la mel man su ma egsee fii ci politique yàlla moom te daf may responsabilité jox ma ay responsabilité te nag di déglu jeunes yi xeebul kenn kon boog Sall comme na ma ko waxee ci assemblée Sall Babac Maar yal na la yàlla lafal cat yal na la yàlla lafal cat yal na la yàlla lafal cat sama mbokk waa Dionewar yëpp fogale Dionewar fogale gan dun o hike ref candidat fane in o hike a yoona fi'in na ngor fa teranga fa sutura to faam nga saate o nanga no laaca nanongo yoona fa sutura nanongo yoona fa sutura fa teranga fo nanno ha wiin lam kete jalna a jalla Sénégal depuis parti socialiste fanet bo yaate worwa parti socialiste a ref maire de Dakar nu ngiye kete jalna Ndakaaru te lam ne meñe i maad ne paci ndaw ay lam xar candidat reedu 2019 te ley nga o leŋ tax ke bo waas da ko kiim na ciin i yoon fo ten koy no combat fo ɗomu i yoon fo ten no combat fo ɗomu te sikka in i ndef fo ten bo nen te sutona prison taxe te waas te parey koy a fiya mottali yene fane ten ref tourner ke i mbiyan leya fi wiin we le expliquer ya nuun ino koy i ngare proposer ya nuun wala diga nuun i ngara ngar nanno ke xewna na saate fane men genum anam ke xewna men leya num na tamit nun njang bala te leya nun njang parole leyin problème ke jafe-jafe ke ndef na men nun ley ten nan pare nga a doona nuun na kene i sukkandiku pour mbi programme in bu boobaa xana ley nga kat Dionewar bu boobaa xana ley nga Dionewar yi ndet dama xa kat keke den ley du in keke den ley du in a fela nga roog koy nun ndam ta in a paax to nun reccu firan lam oxa andona nga depuis na i commencer yu te sikta in a paaca in mete warna paaca in
a fonkoy jeunesse a fonkoy rewwe kon boog waxama layna ten mayu waxama layna ten mayu kon boog goor we pap ke in dan we in mof na meke iwe mbasno ha nun la mayenga to ko asambe ngay ayenga iwe mbasno ha nun lam turna yenge yeng chata ke ingat na ken to na iwe mbasno ha nun hak lam ayenga heure fere ke warda suba nun wa nun bonok kon bok iwe mbasno ha nun hak kon bok tonto jaham merci beaucoup janon merci beaucoup tok rek xana fa inshallah Maratulam numpatan sada kuno nuno fop Januari fop candidat sa haytan Khalifa Ababacar Sall buham koy le 25 février dalay nga Khalifa Ababacar Sall afalu Sall merci beaucoup mang lay ñaanal bu baax fi ci Januari tek nga fa sa tank yalla dina la may ndam merci beaucoup ali fajal way jalal yàqu yi bari na lool vraiment dëkk yi ma xamoon ak bii mi ngi bëgg a wuute géej yaa ngi yàq lépp xorom saa ngi yàq lépp pétrole bii di ñëw day gën a yàq waa jot wax xam leen ni seen ëllëg yéen a ko yor gis nga pétrole neex na lool mais pétrole da nga koy fekke tal ko moo tax dama bëgg ñu waxtaan ànd xool suñu ëllëg ngeen xool seen ëllëg muy Khalifa Sall muy keneen bu leen nangu kenn ñëw di leen dig dara ma ne li ngeen di dund yéen a ko xam seen kër gi géej gi di lekk suuf si tere leen bay ñiy bay amatuñu jiwu bu doy amatuñu engrais bu doy jaay ñu ko ci njëg ju bon jigéen ñi amuñu ndox mu neex jigéen ñi amuñu projet xale yi amuñu liggéey loolu mooy li nit ñi di dund loolooy dëgg li ko fii dindi yéen la du keneen yéen a fii dindi jafe-jafe yooyu yéen a fii dindi difficulté yooyu loolu moo ñu fi indi bi ñu gunge Seex Fatou Gueye daf leen di wan ne moom c'est l'avenir tànn bi mu tànn mooy ñun ñii dañu fas yéene liggéey ak yéen pour changer de tout waxuma ne dañ leen di liggéeyal de déedéet dañuy liggéey ak yéen c'est-à-dire li ñuy def dama bëgg ngeen dégg bu baax la moom amul dañ leen di indil lii non ñun ak yéen ñooy ànd liggéey defar jot wax te jot na parce que dëkk bi am na possibilité yi dëkk bi am na potentialité yi am ngeen nit ñi xale yi dem ci mbëkk mi bu ñu dem seen ëllëg fii la mais li ñu war nangu ñun politiciens yi mooy que suñu doom yi di dem ci mbëkk mi di dee ci géej gi ñun ñii ñoo échoué ñun ñii ñoo luppe parce que su fekkoon li ñu war a def nañ ko xale yi duñ dem géej tàcc la xale yi duñ dem géej donc ñun ñëpp ñoo war seetaat suñu bopp xool ni ñuy liggéey xool ni ñuy defee ànd ak yéen bokk ak yéen lépp pour que réew mi jëm kanam en tout cas guddi na mag ñaa ngi fi mi ngi bëgg a yàgg mais dama leen di wax ne dañu ñëw ñun pour wax leen ni kaay leen ñu ànd liggéey suñu réew
kaay leen ñu ànd liggéeyal suñu réew ak suñu waa réew su ngeen ko nangoo fal leen ñu le 20 février 2024 réew mi dana changé dund gi dana changé Dionewar dana changé maa ngi leen di gërëm leen. ci loolu bu baax a baax jërëjëf mbokki Dionewar mu ngi doon jërëjëf mbokki Dionewar waaw waaw kontaan nañu ci yéen ak ay rafet na jërëjëf Halifa Sall yondido jogay nege muraye yondido Halifa Sall yondido